waaye ma di leen yégal rek ni seen teewaay fii lu rëy ci njaboot gi la parce que dañoo bokk lépp ànd di xeex li ñuy xeex xëy na am na ñu naan waaw sëñ Moustapha de moom kenn gisu ko walla kenn déggu ko li ngeen am yépp maa ko def wala boog la ci ëpp maa ko def te ku may indil kaamil ma waat ko waaw dafa tolloog rek nag ku tàmm sàcc moom ñun loolu xam nañ ko bu yàgg te Serigne Cheikh ak Senghor la woon Serigne Cheikh gagné élection yi ñoom Senghor sàcc résultat yi donc loolu du ñu bett jamono yi ñuy ànd ak Ablaye Wade am na élection yu am ñu gagné ko ñu sàcc résultat yi te keroog góor gi woo ma woo Ablaye Wade ñu ñëw mu ni dem leen ngeen former seen gouvernement wu bopp waaye ma gis ni ñiñ ko séqaloon mel na ni dañu ñemewul yi affaire bi te mooy former seen gouvernement wu bopp bañ ca jógee ñu waxtaan ci maag moom ma defe ni kon nag baatu Yewwi Askan Wi gisuma ci jamono bi lu ko gën a jaadu ak lu ko gën a am solo parce que lépp lu ñu mën a def te ànduñu ko ak askan wi presque dootu ko jar waaw bu ko defee kon nag ngeen jàpp ci li ngeen nekk rek ñun xëy na ñu ngi ci daara yi waaye li ñu war a jàpp ñu nga ca dégg naa Sonko bi mu wax ca wax yu am solo ca Casamance ma di ko yégal nag ni y a une délégation bu jóge Casamance ñëw nañu ci gàmmu gi lu mat 120 personnes waaw waaw wa tabarakallahu jàmbaar dëgg lañu waaw xalifa boo gisee kon Barthélemy du question sax contribution bi mais dañu bokk lépp donc ñu accompagner ko farata la incha allah li ci des nag mooy njaboot yi kenn ku ci nekk taxawaay boo amoon da ngay yokk taxawaay ba ndax am na loo xam ni jeexamul waaye nag sa yaa ci yow bese nga ci ëllëg yàlla dina def li ñu bëgg incha allah waaw ñu sant leen yéen ñëpp sant gan yi fi ñëw yëpp. waxtaan wi ngoon dégg Serigne Moustapha Sy moo ko doon yëkkati fële ca champ de course di envoyé message wala soññe kii di
Ousmane Sonko rawatina waa coalition Yewwi Askan bi nga xam ne ñoom la bokkal coalition boobu di xam le ne maanaam jamono ji ñu toll daal amul turu gën a yell mooy Yewwi Askan Wi comme maanaam baat wolof la waaye baat bu neex a dégg la ca dafa ñëwee ci jamono mooy Yewwi Askan Wi. dañu ñaan képp koo xam yaa ngi seetaan vidéo bi rek nga abonné activé cloche bi ndax vidéo bu ndugal nga mën koo gaaw jot ca ngeen aimé ko commentaire ci suuf commentaire yu ànd yar ak teggin loolu la ñuy ñaan képp ku gis vidéo bi. kàddu yi nga xam ne nag Ousmane kii wax na ko nag dafa Mollah Morgun dafa yëkkati ay kàddu démb naan daal Ousmane Sonko gars yi pexe yi nar mooy faagaagal ko ba mu bañ a bokk ci élection yi 2024 waaye loolu Ousmane Sonko am na lu mu ci waxoon que ni procès bii dox digganteem ak Adji Sarr kenn mënu ko cee tëj loolu Ousmane Sonko moo ko wax ca loolu lu neex a gëm la ca looloot askanu Sénégal ñi ngi yor seeni bët di xool xalaatunoo taxaw ñuy sacrifier life Ousmane Sonko kon nag ñi li ñu jéem mooy faagaagal ko wala sàkkal ko pexe loolu du mas a am tant que askanu Sénégal ñi ngi toog di jàkkaarloo ak ñoom Ousmane Sonko nag am na fu ñu ko teg lool espoir lu képp kuy sénégalais waaye espoir la képp kuy doomu réew mi waaw bu nee doomu réew mi ndax mooy sénégalais waaye loolu li ñu bëgg a wax rek mooy Ousmane Sonko sénégalais yëpp ñu ngi bàyyi xel ci moom kon jàpp naa ni ñii bu dee jóg ngir ay pexe pour faagaagal ko dana sonal seen bopp rek waaye loolu du mas a am kon daal loolu la leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche bi jaa ngeen jëf ñu ngi leen sant di leen gërëm di rafetlu ànd beeg ñun jaa ngeen jëf.